asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Ndam TV la télévision de la victoire dal leen ak jàmm macha allah ñu yeewoo loo xam ne tey jii tiis la mën nañ ne neexul ndax macha allah boo leen gisee suñu ginnaaw xam ne fii da doon tàkk. li waral tàkkaay bi nag fu mu nekk ni gars yi ñoo ngi lim laam ne amaana dafa am kenn koo xam ne tey jii nii moo nekkoon ci biir doon liggéey ci beneen pàcc bi ci beneen wet bi doon am lu mu nettoyé far yàlla taal foofu ba mu taalee foofu noonu mu jàpp li nga xam ne mooy di garabu tàndarma bi mu lakk ba tey jii fu mu nekk nii fii ñu nekk nii atelier de menuiserie la woon en même temps tapissier tamit fii lañ doon daanee seen doole mu nekk benn lakk boo xam ne tey jii métti na trop ndax ñi nekk ci biir aussi am na ñoo xam ne ñu ngi woon ci biir kër gi doon dund ci biir kër gi benn famille boo xam ne tey jii ñu ngi woon ci biir kër gi di dund waaye li si gën a doy waar mooy ginnaaw lakk ba mu amee amul lenn loo xam ne tey jii nii amaana génne neen ko fii nii ci biir voilà amul lenn loo xam ne génne neen ko ci biir ndax gis neen ne ay banta la woon mais gis neen ne aussi ay tissu la woon waral fu mu nekk nii lépp li nga xam ne tey jii nii moo ngi woon ci biir lakk na ba jeex takk ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci yenn kàddu yoo xam ne faree na ci yenn nit ñi tey jii nekk na loo xam ne tey jii ëpp na valeur u 6 millions lañ mën a wax waaye nag mu nekkoon ay ndaw yoo xam ne dañ doon daan fii seen doole waaye lii ñëw yóbbu li nga xam ne tey jii moom lañ doon daanee seen doole te gis neen ne métti na lool waaye amaana tey jii nii gis neen ne sapeur pompier ñëw neen fi def seen liggéey ñëw neen fi aussi def li nga xam ne tey jii mooy fay taal bi mais dafa mel ni ba léegi affaire bi am na loo xam ne des na si biir ñu dugg xool ana mbir mi nan la demee. fii lakk bi am Abdoulaye Ndiaye laa tudd fii laa dëkk Tëngéej. waaw léegi mën nga ñu wax lakk bi naka la commencé. waaw ñun daal à partir de 9h moins 10 yooyu lañ taxaw fee ci cantine bi may jënd café imam ne ma xoola kër gi mu ngi saxaar mais lii xaw ma ku ko taal mais ki ko taal lii wóorut quoi. après ñun bi ñu laataa pare ndékki garab gi tàkk na boobu ay 9h jot na léegi nag ñun si lañ seen menuisier yi génn fii di woote téléphone bi ñuy woote téléphone affaire bi tàkk-tàkk bi gën a yokku après lañ seen benn femme mu génnee ci kër gi jël la benn doomam bu war a am ay 7 ans après boot kenn kii moom ci boppam mu yéeg fenêtre bi tëb génn ñun nag si la ñu xam ne affaire bi garaaw na après si la ñuy gis muy tàkk ba filu Senelec bi di tàkk ba dagg. mais lan moo waral lakk bi xamoo lan la. ah wax dëgg yàlla comme j'étais de l'autre côté xamul moo lu xew mais xam naa ni menuisier yi moom wala dëkkandoo yi nekkoon ci ginnaaw ñoom dinañ xam lu ko taal wala xam lan la mais ñun moom teel nañ seen saxaar si. mais bi ngeen ko yëgee yéen lan ngeen def. ñun biñ ko yëgee comme dañu nekkoon de l'autre côté ñun dañ jàppoon ne rek kër gi am na ku fiy taal dara te li muy taal ce n'est pas normal te ñu jàppoon ni peut-être kii taal mu ngi surveiller li muy taal moo tax ñun jéggiwuñu pour ñëw mais ba ñu séenee garab bi muy tàkk nag la ñu xam ne lii nag c'est devenu grave si la ñu woowandoo nag sapeur fekk menuisier yi nee nañ ñu ñoom woo nañ sapeur. gis ngeen ñi fi dëkk dafa am ñi fi dëkk. waaw am na kenn ku jigéen daal ku ma séen man maa ko séen mu jaar nii wàccee doomam bu góor bu war a am 7 ans mu yéegal ko fenêtre bi wàccee ko keneen kii moom mu boot ko jéggi fenêtre bi génn après si lañ koy laaj ndax kenn desul si kër gi mu ne kenn desu fa. non yéex nañu ñëw. yéex nañu ñëw ñoom ak police yëpp yéex nañu ñëw. yéex nañoo ñëw trop ah parce que bi ñu leen téléphoné ba espace bi ñuy ñëwee mu ëpp na 1 heure de temps je sais pas nag c'est dû à quoi. salaamaaleykum man la Ousmane Socé Mbaye menuisier la ñëwoon tey fekk li nga xam ne moo dal sama mbokku menuisier yi lépp fa la ma fekk vraiment ñuy nekk ay ndaw yoo xamante ne chaque jour fii la ñuy defee lépp saa bu ñu wàccee ñëw seet si leen tey nag ñu ñëw feex nattu ñëw feex naqar ñëw feex tiis ñëw feex lu méttee tey jii dañ fi ñëw nax méttit parce que suñu mbokk bii nga xam ne mooy Daouda ak Alioune Mbaye ñoom la tiis dal seen kaw. lan moo xew ak naka la demee. waaw dañu tey ji lakk moo wàcc suñu kaw muy lakk bu metti atelier bi macha allah ku fi daan ñëw doo gis lu dul ay matériel tey ji matériel yi boo ñëwee ñu ne la fii la matériel yi yëpp doon nekk nii bon li ngay sentir mooy lu metti moo dal man dama bàyyi sama yite yëpp dawee sama atelier ba fii si ñi fi njëkk laa bokk mu nekk lakk bu méttee depuis lors nag ñoom dañoo seen xol dafa tiis amuñu sax pour wax mais il fallait que ñu wax parce que waaw fii boo mën nañ fekkoon 6 ba 7 chambres à coucher yoo xam ne ñu ngi fi woon monté wu 7 lal 7 armoire ak 7 coiffeuses yoo xam ne ñu ngi fi woon monté wu moom mii tamit aussi di tapissier bi mu ngi fekkoon ay salon yoo xamante ne moom xëy na après loolu dina si am ay leeral mais liñ ju leer ba leer mooy fekkoon nañ 7 chambres à coucher ak ay salon yi nga xam ni ñoom ñoo fi nekkoon salon nag dafa fekk ni li tax mënuma ci sori torop borom mi ngi nii ñoom xam nañu seen liggéey xam nañ li ñuy préparé
chambre à coucher bois rouge ku mu ne nii ku nekk xam ne ni 900000 lay jar ku 950 ku la dimbali ba dimbali moo lay jàppalee 900 parce que ñëpp xam nañu depuis corona bi mu amee ba léegi matériel dafa yokk te état waxul lu jëm si wàññi matériel boobu surtout ñun ouvrier yi dañu sentir loolu état depuis lors ba léegi wàññi nañ léegi nañ façon wàññi bu ne mais banta kenn mësul dégg fu mu wàññee ko xool noonu leneen ak leneen loolu dafa metti li dal si kaw ñii tey ji dama koy xool sama bopp lu metti la loo xam ne ñoom amuñu fu ñu ko fayee kuy wax dëgg te yàlla tax 900 000 wala 950 000 amoo foo ko fayee sans compter ay yeneen ak télé yeeg seen lépp fi lañ ko doon defee seen rajo daayira yi gis nga leen nii seen daayira lañ yoroon seen léppi daayira fii lañ ko doon bàyyi alxuraan gi lii mooy dëgg moom la yàlla dogal moo mucc mais leneen loo fi gis leneen lu dul lii muccul lépp lakk na lépp dafa lakk ba xëm ay témoins ngeen kenn mënoo leen fee génne leen loo xam ne maanaam mën ngeen membu la ne lii matériel la taal bi bon ñun dañoo ñëw li tax mënuñu si sori loolu mooy maanaam bon ñoom ñooy wax ñun ñuy dégg am na koo xamante ne maanaam da doon boyal yàlla dogal li muy boyal moo ëpp mu ñëw si kër gi mooy kër gi nga xam ne moom lañ dendel comprendre nga bu baax wàllu boyal moom après moom ñëw laaj di ko fekk parce que man su may wax damay wax tey yàlla rek tax moo tax waaw su may wax damay. asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu di leen sant maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp dëkkandoo yi soppe yi ndax bi lakk bi amee Daouda Ndoye waaw maa ngi gërëm police di gërëm sapeur waaw seen taxawaay rafet na. te li fi nekkoon ci matériel. li fi nekk yàq moomoon wala nan la demee. non ay liggéeyu jàmbur la waaw bari na trop ay liggéeyu jàmbur waaw bi lakk bi amee nag man maa ngi gërëm dëkkandoo yi quoi parce que ñoom ñëw nañ jàppal si dalal ma dal parce que métti na trop man tamit dama nangu ndogal yàlla bon suñu waa daayira nag joxoon na ma loo xam ne mën naa trésorier bi joxoon na ma 5 caisse daayira ak rajo daayira bi waaw yooyu yëpp lakk na léegi nag man matériel jàmbur yi fi nekk nag dem na ba ay 7 chambre à coucher yoo xam ne maa ngi ko jëloon pour bëggoon ko livrer ci Korité gi mais suñu borom mooy def ndogal waaw parce que yooyu chambre à coucher nekk maa ngi ko jëlee 900 000 moom laa ko jëlee woon quoi waaw ba léegi fu mu toll nii temps yi passé rek laa jënd nga dem ak place 150 000 bàyyi ko si atelier bi pour samay soppe bu ñëwee si ñëwee si daan marché bi mondial bi quoi yooyu yëpp waaw ak yeneen loo xam ne ay machine ndaw yoo xam ne dama ko jënd si conteneur yi waaw si conteneur laa jënd ay machine ndaw ay 400 000 yoo xam ne man si ay utiliser quoi pour en cas machine bu tardé mën a liggéey tam bopp loolu yëpp nag atelier bi dafa tàkk comme dóom waaw ndax man moom mënu ma sa sori foofu parce que man dama xëy sa rek gis affaire bi saxaar non man bi ma ñëwee doo fekk fii yëpp fees del ay nit waaw parce que toi non loolu nag wóoruma quoi waaw mais nag am naa sama benn jigéen boo xam ne mun na si kër gi màgget maa moom ñoo fi dëkk ñoo fi nekk moo di am na fi njaboot moom am na fi ay matériel yu bëri si biir néegam waaw yëpp ay frigo ay chambre à coucher ay télé lépp macha allah waaw c'est la première fois am si. waaw man daal ci suba laa yow gis saxaar si ma dem ci foofu sonné ci kër gi ñu génne ma ne leen saxaar si sama waa kër dañoo asma mu ne ma mënu ma saa yi ma taalee nga ñëw intervenir ñu bàyyi la ñu fay ko tamit fii danger la jaan génn na fi dugg na ci kër gi am nañ autorisation service d'hygiène pour que ñu taal fii ma ne leen kon man bu ngeen ma teeloon a wax sax ma dem kër ga ba guddi ba ngeen taal ba pare may soog a ñëw ndax sama waa kër dañoo asma léegi nag ñu wax ñu ne naa leen may benn demi journée ñu taal ko ma dem tëdd jékki dégg muy fett ma ubbi fenêtre bi tàkk bu ñëw foofu ma tëjaat ko coupé courant bi daw ci dajji palanteeru waañ bi daal di taal sama loxo benn xale yëkkati ma benn grand yëkkati ma maa kii ma boot ak magam ñu yëkkati ñu génn si biti ci lañ dem kër gi waaw ñoom dama taal fii palanteer bi laa dajji palanteer bi laa dajji ak kuur gi laa ko dóor rek dagg fil gi ma génn ñu yëkkati ma. li ma ñàkk si mbir mi bari na bariwul su ma nee bari na alalu àdduna la garaawul mais su ma nee bariwul am na lu ko ëpp quoi voilà du ma nee bariwul yàlla am na lu ko ëpp merci voilà. salon yi bari na mën naa ni mat na 10 salon wala 11 salon benn salon 500000 600000 ça dépend rek voilà am na tamit ay réparation voilà kii andi na fi salon am barki Demba Ndiaye ba tey la ko waroon yóbbu tey jii la ko waroon yóbbu Malick kii tam aussi tapissier la am na fi ay salon voilà
da ko war a liggéey man damaa ñëw wëdoo sama saak ñëw gis ay saxaar comme ni ngeen si toll yi fekkuma fi noonu laa fi toll parce que ñun ñooy mujjee ñëw bu emprunté yaa ngi nii boo yaa ngi nii ñoom ñooy njëkk a ñëw booy yëpp ñun ay 10 heures dañuy xëy mais booy yi dañuy ñëw ay 10 heures moins wala 9 heures atelier la noonu lay demee bu ma ñëwee gis laaj booy yi dama xew fi ñoom ñu commencé jooy man it aussi xaw ma nan laay def taxaw fee calmé wu noonu laay def voilà en tout cas damay wax ne daal matériel yi liñ si ñàkk bari na ku nekk gis nga ni dëkk bi mel seeni ay borom waaw dugal nañ ma salon dugal ma xaalis ma war leen jox salon bu bees yëpp ñoom ñëpp gis nañ ko tàkk na ba jeex ak éponge yi li gën a garaaw sa tàkk mooy éponge yi ñoo tax éponge yi ñoo bari woon moo tax tàkk bi gën a garaaw nii mais bu doon bant rek xëy na ñoom dinañ ko mën a jàppoo wala dinañ ko mën a génnee waaye fauteuil yi salon yi ñoo tàkk te salon yëpp dama ko boole woon paquet dëppalante si ëtt bi tàkk-tàkk bu ñëwee mënoo jàpp ay salon ay éponge da ngay gaañu s'il le faut nga bàyyi ko noonu mu tàkk loolu la amul si li may wax waaw non ñun ma wax dëgg yàlla nii rek lañ demee atelier bi moom nii la demee amuñu assurance amuñu. ci lakk-lakk boobu noonu ñu lemee ko ci ki nga xam ne moo di présence su maire de la ville de Rufisque docteur Oumar Cissé ñëwoon teewoon fi nga xam ne moo di Kër Kaw masawu ñi nga xam ne ñoo loxul ci lakk boobule ci ay kàddu moom docteur Oumar Cissé war a jàppale ñi nga xam ne ñoo am ay ñàkk-ñàkk ci lakk boobule.